yeewu fajar jot na de doo yeewu sant ni ci yow ne yam jàmm xool na moom loolu neex na de mais man dama dagg sama yos de foo nga dagg sa yos de la moo jóg sax ndax damaa gëmmentu Bouba. Plus vite, plus vite, plus vite, plus vite. Que des numéros 10 dans ma team, négro. Et tout ça, c'est la relève, hein. Béné, seulement 13 ans. Et écoute comment il déchire. Mec, écoute ça. xam nga xam sa mbër bi uute na bu bële. non bii kay moom. xam nga maa ngi liggéey. gars yi gën a découragé nga gën a wane sa bopp. waaw loolu xam nga léeg-léeg defet dina defar mbër. pour man dinaa dugg si Europe bi sama la xam sa ngeen ma mbër teg naa sama ngem. non xam nga mbër defet da koy defar. waaw lii nag jàngal la rek. mais yàlla baax na ko. allez viens. mbër xanaa bii mooy booy waaj a def kat bi boo doon léeg-léeg. waaw booy waaj def katam. facilement nga jógaate waaw. mbër nag yaa ngi def yëfu dof dëkk. xaatuma woon na entraînement yi jaral na la bi. li ñuy def yëpp bal yee jeex mënatoo jarul kii mënatoo fu mu toll nii mais tey ngay dee. dama rek bu taxaw rek. xanaa li say responsabilité na ma mënatu ko. non kon jeex waaye ay masala la yëpp da ngay dëpp ndox mais dama baby, go to my place and just kick it like Tybo. Impossibly bend you over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get sore. Smack that, oh. Smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that. damal ma xool non wàccal dem dóor dafa teel a fecc de c'est que dama am samay xarit tubaab quoi xam nga gars yi léeg-léeg des fois damay ñëw ci boor bi xam nga rek ñu ànd dox quoi yéeg ci côté bi mais damay daw nag bu sori léeg-léeg ma dem ba côté Barcelone xam nga wala ma dem côté ginnaaw Suisse quoi. Aussi pas trop près de la bord de la terre, pas trop vite. Et ce qui est difficile, c'est amarrer, c'est la manœuvre pour aller rentrer en port. Bah pour l'instant il conduit pas mal, on va essayer de pas avoir d'accident parce que sa spécialité c'est la lutte mais pas la conduite des bateaux. Mais là il s'amuse bien pour l'instant.